وجاني على الذي في رقادي وانتباهي وعادتي كالقادي وجاني على الذي في رقادي وانتباهي وعادتي كالقادي وجاني على الذي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki murit yëpp di santati nag borom Tuubaa bu baax di yeesal nag sunu njaam ci moom waaye nag di ko ñaan ak nangoom ci noonu di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool ba yéene jëm am ci liggéeyal borom Tuubaa ci yoonam wii mu yeggale ko te ànd kook rakkam yépp allakum tattaquun dane ba mu ca noppee nag daa jël weeru koor jox ma ko man borom Tuubaa ne ma jëlal maa ko moom kon képp ku ko woor mën na ko waral akramani bi salawaatil xamsi wa ramadaana aamiyan handamsi kon weeru borom Tuubaa la waxee na fu ne weer wi yàlla ma ko may kon nag moo tax ñu ciy feeñal suñu mbégte waaye bis bu màgg bu tedd bi muy ñaar fukki fan ci weeru koor fu ñu ko tudde xel yépp dem ci jàmbaar ju mag ja al muridul kabir muy Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin nga xam ne ci la ko borom Tuubaa nangule woon njaayamteem googi ak njëbbalam lu mag lu tedd loolu nga xam ne képp ku jébbuluwaat ci biir njébbalam googi moo tax képp ko jaayanteeg sëriñ bi ci biir njaayanteeg loogi ci la dugg mu tombe nag 1883 ci Mbàkke Kajoor ci ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ibra ñëw na ci ñeenti fan ci weeru koor sëriñ bi ñuy waxante di waxtaan ba ca ñaar fukki fan ya nag di bisub dibéer sëñ Musaa Ka wax na ko déglul ma wax la mbir ma ca lu wóor ñaar fukki fan la ci weeru koor kon muy bis bii nuy màggal muy bis bu màgg ni ko sëriñ bi sant loo waxee léegi muy bis boo xam ne su nu ko xamoon dëgg-dëgg mbooleem koo xam ne am murit la rek foo toll da nga ko war di màggal ndax mooy bis bi nga xam ne bu nu jariñee ci borom Tuubaa rek bunt boobu mooy bis bii mooy ñaar fukki fan ci weeru koor loolu nag ñu leen ci ndokkale bu baax a baax a baax nu fas yéene cee waxtaane nag Cheikh Ibra Fall ci digganteem ak ku tedd ki waaye ci digganteem ak li ko borom Tuubaa wax waaye ak li nu borom Tuubaa digal ci moom Cheikh Ibra Fall ci ni nu ko war a royee ci ni nu ko war a toppe waaye ci ni nu ko war a nafere ak ci ni nu ko war a dégloo suñ ci noppee rek ci tënk ñu waxtaan ci xasida yi borom Tuubaa yi nga xam ne moo waral lii lépp ba tax borom Tuubaa di wax naan karaamati xattu yadi wali jasab azamahu rabbi bi xatti fan jasab karaamati kawnuka fii yaddi wa fii qalbi bila sajjilin wala muqawifi yubassiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kunta an ardin madinati sanahi karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahumma li karami kon lu rëy la loo xam ne itam wax nan nu ñu waxtaan ci te soññee ci fi ñuy ubbee waxtaan wi itam mu doon njàngale moo xam ne lenn lu ci nekk itam ci mbindum ku tedd ki rek lay tege ak ci waxi borom Tuubaa rek lay tege ndax mbindam ak waxam ak junjam ñoo yem moo tax muy wax naan wabi kalaamiya waaye wabil ishaara samay wax ak sama junj benn bu ci nekk ihdi muridan yadlubul inaara day jubal murid bi kon ay waxam ak bindam ak junjam ñoo yam ndax léppam daa màgg moom borom Tuubaa Cheikh Ibra nag lan moo ko indi àddina
ba tax mu jaayante gu rëy gu màgg gi nu koy fàttaliku ndax diggante borom Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall du àddina loolu itam daa ma taxam ndax sëñ Musaa Ka dane déglul ma wax la waxi Cheikh Ibra Fall ci diggam ak Sëriñ Bamba mooy borom xaal nee na ma ruuxam nga gëm na Seexu Bamba lu ëpp junni at wóor na yàlla buur ba te booba sàkkagunu sunu maam aadama sàkkante ma ak di bind doomi aadama kon kooku daa yàgg ndax aadama juróom-ñaari aadama ci aadama mu njëkk ma moom nee na moom ba muy gëm Sëñ Tuubaa sàkkagunu aadama mu njëkk ma sàkkante ma ak di bind doomi aadama kon digganteem ak ku tedd ki rek daa yàgg moom waaw loolu daa ma taxam léegi nag lan moo tax muy wàcc jamono dimbali jaam ñi jaare ko ci aji dimbalaa kon ji di borom Tuubaa loolu daa ma taxam ndax borom Tuubaa bi mu ñëwee dane ñu def ci rek tuuti muqaddam mu ne daa wàcc moom ku tedd ki daan ne ilallaahi mooy daa jóge ci yàlla moom borom Tuubaa minallaahi di dellu ca yàlla lu mu fiy def lu tax mu jóge ci yàlla ba noppi di dellu ci yàlla kon lu mu fiy wut mu ne ay na muridullaahi gaañe nam ma yegge ca yàlla laa jël si yoon wu ñuy jaar mu ne bi waasitati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne ginnaaw bi ma wàccee nag ci wàcc googu damaa indaale yëf yooyu daa ump àddina muy àddina xamu ko la ko tàmbalee ci yonent yi ba ci xutb yi ba ci wàlli yi lu def lu mu rëy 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 àddina lañ ko defee kon du fi gan mu ne man nag li ma wuuteeg ñoom man borom Tuubaa mooy li ma cëppeeluwaale àddina amu ko waxuma la mbindeefum yàlla de ko xam inna lasi minal ilaahi xustu wàcc na ñëw na indaale yëf yoo xam ne nee na xaaba anil kaw ni xaaba ump na xaaba faddu na anil kaw ni addina xamu ko daana yooyee ma indaale mu ump addina fii fustu ca laa rawee ko dut man yooyee nag da cee bokk Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibra addina xamu ko benn yonent bu wàccaale Cheikh Ibra Fall amut xutbu bu fi indaale maam Cheikh Ibra Fall mustaam Tuubaa képp moo am Cheikh Ibra moo tax da ciy feeñ da ciy feeñale màggam gi waaye da ciy feeñale ak ñàkk moroomam waaye da ciy feeñale ak wéetam ndax li mu wax ne fustu bi maa lam yahwanil axyaaru waxaadani maa waddahul abraaru co yooyee sama raw sama ñàkk moroom sama borom Tuubaa sama ñàkk xam li ma doon mañ ca bagage yi nga xam ne axyaari ump na xamuñu ko yooyee Cheikh Ibra Fall da caa bokk ak lu mel ne café Touba kaasu café képp ku ko naan tem jeex war loolu naa la ci taaxum àjjana kenn mësu koo feeñam ci borom Tuubaa la njëkkee ci la mujjee yooyee mooy raw borom Tuubaa ci nga xam ne lim feeñal moom kenn mësu ko feeñal moo tax mu ne yàllaa ma ci bari itam wéetal ma ci subhaana man bil mulki xat tafarada wa qaadalii maa qaadalii wa afrada yàlla moo ma wommatal yëm ma wommatal wa afrada te wéetal ma ca kon ku ca wét la Cheikh Ibra nag borom Tuubaa bi mu wàccee jamono xool àddina lépp di mbuubitum sawara jaam ñëpp daw wuti safaan ba te doxunu waaxuwunu dañuy daw wutali kàmb ga te yàlla itam sàkkoon lam sàkk bind lam bind wax lam wax ba digle ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sàkkuma nit ak jinn lu dul jaamu ma waaye da caa teg la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain waatu yàlla ba noppi seytaane wa is xulnaa lil malaikati isjudu li aadama fa sajjadu ila iblisa abba wastakbara wa kaana minal kaafiriin ba mu ko dàqee itam seytaane daa taxaw ne ko sa yoon wii di siraatal mustaqim nga xam ne moom nga xàll yonent bii di aadama tax nga alag ma ñu war laa indi ci yow danaa ca galeñu kaw leen suufu leen dugg ci seen biir ba yoon wi duñ ca jaar muy siraatal mustaqim yàlla ne ko inna hibaadi laysa laka alayhim
sultaan. léegi nag problème yii yëpp moo indi Sëñ Tuubaa waaye nag li fi indi borom Tuubaa moo fi indi Cheikh Ibra muy ki war a régler solution yi Cheikh Ibra Fall ñëw wane ne kii la gaa yi dem mu lijjanti leen dimbali leen ñu tax àddina àllaaxira moo tax bi mu wàccee moom sëriñ bi dane lawlaa nafxul wara maa bittu fi dunya laylatul waahid giiñ ñaa man borom Tuubaa ne budul ko nag jëriñ gi ma nar a jëriñ mbindee fi waat naa ne genn guddi duma ko fanaan ci àddina kon jëriñ mbindee fi moo ko fi indi waaye ñëw fi ngir jëriñoo mbindee fi daan ne lawlaa nafxul quraanu wal hadiisu wa manaafihal wara budul ko nag jëriñ gi ma nar a jëriñ alquran mii nga xam ne ku jëriñu ci nga jëriñoo jëriñ gi ma nar a jëriñ hadis mii nga xam ne ku jëriñu ci nga jaar ba jëriñoo ak njëriñul mbindeef yi ma yor te war leen koo jox budul ko nag loolu génn guddi duma ko fanaan ci àddina lii moo ko indi àddina mu wàcc nag moom ku tedd ki ngir jaam ñi mu tinu leen ramm leen sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi waaye wa akuna qaadiman fi dawmi dama ñëw ngir wane yonent bi ndax kenn xamu ko ku dul man borom Tuubaa man rek maa xam yonent bi ndax yonent bi xam-xam yu koy wane du xam-xam yuy nekk ci am xel ba diggante fekk ak merom ja ku xamewul ci yàlla mënoo wax yonent bi man rek maa xamee ci yàlla moo tax ma mën a joxoñ yonent bi xulumi wa xirfaani bikallaahu xaadaha ilayya moo tax ma koy joxeñe ala lasi bi xidmati ubdi wala man sànna annaka tuhakkil basara wal jinna wal malaka lan yu basara mislun wara fa huwa xumlun xalbahu maa nu wira yooyee Sëñ Tuubaa rek ko xam moo tax moo ko fay joxe wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walam yura fi siyami waaye nag ñëw xet li jaam ñi Cheikh Ibra nag xam ne kii moo yor njëriñ li ndax Sëñ Musaa Ka dane budul ko nag demam gi wolof nasaraanu te kon day billaahi ñëpp dem niraanu Sëñ Tuubaa wax na ca mbind mu leer ne i'lam bi anna lazina taxallaqu biya lawlaa taxallaquhum biya la daqulu naara baxda mawtihim na ngeen xam ne aju gi ngeen aju ci man dégg bu baax bu ngeen aju wutoon ci man yéen ñëpp sawara ngeen jëm ci ginnaaw ba ngeen faatu kon li tax nu mucc ci sawara mooy aju gi aju ci moom waaye kan moo nu jàngal ak aju ku nu jàngal aju Cheikh Ibra moo nu jàngal aju kon moo nu xettali moo nu dimbali moo tax Sëñ Musaa Ka ne nee tuuti kon mu dem fekki sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul tabis ba nuy texe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo wéranteekub sëriñ bàjj bi yaa bari njëriñ waane wi yàgg ngaa naxe Cheikh Ibra nag wàcc Sëñ Musaa Ka nettali ko ci taarix bu wóor muy loo xam ne suñu ko déggee mboolem kuy tënk Cheikh Ibra Fall ci yii da nga ko bàyyi mboolem kuy sikk sàkk mbirum Cheikh Ibra Fall itam da nga ca am ndimbal ba génn ca ndax Cheikh Ibra Fall dañ ko war a nafar Cheikh Ibra bokkul ci aadama mu njëkk ma waxu malaak di bokk ci mu mujj mi ku bokkiwul ci aadama mu njëkk ma nag yow nga bokk ci mu mujj mi da ngay maanu ci mbiram te xool li mu indi nga fësi na ci jariñu rek Cheikh Ibra Fall du ñii ni tudd ak yii ni ko ci boole du ko ndax li ko fi indi mooy xett li mbindee fi xett li jaam ñi ndax nee na ñett rek moo mu indi àddina moo ko nettali Baay Ibrahima Thiam Ibra Thiam mu ne ko Fall yaaram mu ne ko ñett moo mu indi àddina mooy wane Sëñ Bàmba ba ko ñëpp umpulee dimbali Cheikh Mouhamadul Moustapha fa dimbali jafee waaye indi Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall jamono nee na ñett yi moo mu indi àddina kon daa yow ngeen xett la moom Cheikh Ibra mu wàcc nag àgg ba ci yàlla Cheikh Ibra Fall jaamu yàlla yi ñu tudd nam ko daan jaamoo sax ba tey dégg ko ci taarixul islam ku ko defee ni mu ko daan defee mustaam bi muy nekk Sëñ Murtafa Touré daana naafila kaamil bi ñaay rakkaa bu njëkk bi day tàmbali bàqara ba keef aj benn tànk bi samp benn tànk moom Cheikh Ibra
tàmbalee keef ba naasi wàcc beneen tànk bi samp beneen tànk bi muy ñaari rakka yi kenn mësu ko def nag waaye del xool nag del déglu maqaama yi Cheikh Ibra Fall la jëlal yépp te agsi gut sëñ bi mi ngi lay wan li muy bëgg a wane doole ci waajani olali fi ruqadi wanti baye waadati kadi khadi waajani olali fi ruqadi wanti baye waadati kadi khadi waajani olali